أعوذ بالله السميع العليم من شر إبليس الشيطان الرجيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. ثم الصلاة والسلام على أفضل خلقه سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وثمرة أفئدتنا سيد الوجود وعالم الشهود وعلى آله وأصحابه وآل بيته أجمعين. mbokk yi ñuy topp ci suñu site bi di Koki Buzz TV seen mbokk la Seydina Noohin Kane maa ngi nuyu ñëpp di baalu xaq ñëpp di jégalu nag ci njàngale mi ni mu doon toftale ay jamono waaye it tey jamono moo ñuy tënk ak xat-xati jamono ñu ngi koy jégalu bu baax bu ñu sañoon bët bu set rek dañuy ñëw def dars bu ko defee tey xam naa ne ñu ñëw ci bunt bu nga xamante ne bari na ñu koy jàmbat moom it nit ñi nag bari nañu ne ñi ngi ciy jariñu waaye nag njariñ du doy te xam-xam it la nga ca xam te mu mën a jariñ te nit du ko mën a jëfandikoo ngir lor moroomam loolu partagé ko dara newu ci. tey ñu ñëw ci bunt boo xam ne dañuy wax ne bunt bu am solo la ndax dañu ne ci jamono yàq bu ñu nekkee ci jamono yàq nag lu waaye man ci xamle luy defar nanga ko def ndax see Ibra nee na woon lu baax bu sànkoo ñi xam lu baax te waxuñ ko ñoo ko sànk kon yàlla nañu yàlla musal ci xam lu baax te doo ko wax. jamono gi yàq gi bari na ñoo xamante ne bugguñu gis ñaar ñu ànd bari na ku ne xam na ne defante bi bari na ci liggéeyanteeg dëddalanteeg yëpp dafa bari lool. léeg-léeg ñi nga xamante da ngay gis ku ci ay bis gi passé rek yi may wan koo xam ne préparé nañ ko ba mu doon waajal xewam ba jàpp bis ba def la mu war a def lépp ñu xëy suba am lu yàq mbir ma te du benn yoon du ñaari yoon muy xew. léeg-léeg nga gis koo xam ne dana bëgg nit moo xam boroom këram la wala ku muy bëgganteel ci ngoro la ñu nekk ci seen say nekk ci jàmm ba mu yàgg rek am lu ñëw dugg ca biir la ciy dugg nag imaamu doon ay mbokki boppam moom ndax añaan wala ay mbokki jëkkëram ngir iñaan wala keneen jóge ca àll ba ñëw bëgg ko foqarte ci ay loxoom. secret bi nga xamante ne nag ñi ngi koy waxi dana aju ci képp ko nga xam ne léeg-léeg nga gis ko wax dafay nekk ak waajuram duñu juboo te duñu xam lan moo leen jotale ñoom ñaar xeexoo xuloo duñ ci jóg wala koo xam ne day nekk ak boroom këram duñ jóg ci xeexoo ak xuloo te duñ xam lu ko waral wala sax yow mi nga xam ne da nga nekk ak sa sœur di joteeg moom te doo xam lu ko waral wala yow mi nekk ci barabu liggéeykaay di joteeg sa patron te doo xam lan moo ko waral. maanaam daal képp koo xamante ne nii bëgg nga yàlla boole la ak moom seen diggante neex wala ngeen amoon jafeñ-jafeñ sa bopp upp ci nga war àddina yépp amoo ci solution foo xam ñaan lu nga fa amoo solution jëlal lii ma lay wax incha allah boo ko jëlee di ci jaamu yàlla di ko ci ñaan yàlla suñu borom dana la jox solution te mën naa doon lu gaaw a gaaw nag lu yomb la ki amee njàpp mën na koo def ki amewoon njàpp mën na koo def. boo demee ba koy def jàppal sa kurus nga toog ci barab ba werd bi nag amul wax ak kenn boo ko tàmbali woon doon te danga ko tàmbali ba benn minute dese la boo waxee danga koy dem tàmbali jiwaat toogal ci barab nga jàng yaawa duudu nga werd yaawa duudu yaawa duudu yaawa duudu yaawa duudu yaawa duudu yaawa duudu ba muy 309 mooy ñetti téeméer ak juróom-ñeent 309 ñetti téeméer ak juróom-ñeent la. xam naa danañ wàññiku ca aaya ba nga xamante ne moom la suñu borom di wax wa ca asxaabul kahfi ñaata at lañ def ca xuntimaag ya ca aju ñi ñetti téeméeri at la yu teg juróom-ñeenti at ba mu yàgg mu ne yàlla rek a xam lañ fa nekk waaye secret bi nekk ci aaya boobu muy aaya bu doy waar surtout ci wàllu nopp loolu moom kenn du ko partagé. aaya boobu li ci nekk mook beneen aaya bu nekk ci biir saar yi bu ñuy wax sa yaquluna salaasatun rabi'uhum kalbuhum ba aaya ja jeex aaya ju kenn du wax li ci nekk waaw ndax boobu moom képp ku ko def doomu aadama boo moytuwul mën naa dem ba mu ëpp ay loxo waaw bu ko defee aaya ji ma lay wax nii mooy labisa ju njëkk ji ba ca aaya ju mujj ca labisa ju mujj gis nga boo ko compté gis nga alxuraan ni mu yéemee ñetti at ak juróom-ñeent yi suñ borom tudd boo compté xaraf yëpp exactement dana man da ci yem kot du ko ëpp loolu nag bari na fu mu rot ci alxuraan bu ko defee toogal ci jotaay nga def yaa wadudu 309 yaa qaharu 309 dégg nga
yaa jaamiu 309 yaa samadu 309 yaa wadudu 309 boo jàngee yaa wadudu 309 ba noppi nag da ngay jàng ñaan gii ma lay wax danga koy jàng ñetti yoon boo defee 309 yaa wadudu ba noppi da ngay tàllal sa loxo nga ñaan yàlla wax ko ñaan gi ne ko yaa muqallibal qulubi allahumma yaa muqallibal qulubi wal absar wa yaa man bi yadihi malakutu kulli shay'in xallib xalba diw maana nga tudd turwa xallib xalba diw yaa jaamiu yaa wadudu innaka ala kulli shay'in qadir allahumma yaa muqallibal qulubi wal absar wa yaa man bi yadihi malakutu kulli shay'in xallib xalba bu dee ki ngay wëlbati xolam dafa tudd Oustaz Njuga nga ne allahumma yaa muqallibal qulubi wal absar wa yaa man bi yadihi malakutu kulli shay'in xallib xalba Oustaz Njuga dégg nga yaa jaamiu yaa wadudu innaka ala kulli shay'in qadir allahumma yaa muqallibal qulubi wal absar wa yaa man bi yadihi malakutu kulli shay'in xallib xalba Oustaz Njuga yaa jaamiu yaa wadudu innaka ala kulli shay'in qadir pare nga ci yaa wadudu nga ñëw ci yaa qahaarut nga def ko 306 boo defee yaa qahaarut 306 ba noppi nga ñëwaat jàngaat ñaan gi allahumma yaa muqallibal qulubi wal absar wa yaa man bi yadihi malakutu kulli shay'in xallib xalba Oustaz Njuga yaa jaamiu yaa wadudu innaka ala kulli shay'in qadir pare nga ci yaa qahaaru nga ñëw ci yaa jaamiu nga def ko 309 ba tey mooy wala bisu fi kahfihim 300 sinina wasdaadu 9 jooja nga ñëw ca mooy ñetti téeméeri at ak juróom-ñeent ya dégg nga def yaa jaamiu 309 boo pare ci yaa jaamiu 309 nga jàngaat ñaan gi ñetti yoon allahumma yaa muqallibal qulubi wal absar wa yaa man bi yadihi malakutu kulli shay'in xallib xalba Oustaz Njuga yaa jaamiu yaa wadudu innaka ala kulli shay'in qadir boo paree ci yaa jaamiu ñëw ci yaa samadu nga def yaa samadu 309 ba tey rek wala bisu fi kahfihim ja 300 sinina wasdaadu 9 ja 309 ans jooju nga ñëw ca ba tey def yaa samadu 309 boo paree ci 309 yaa samadu yi nga jàngaat ñaan gi ñetti yoon allahumma yaa muqallibal qulub wal absar wa yaa man bi yadihi malakuti kulli shay'in xallib xalba Oustaz Njuga dégg nga yaa jaamiu yaa wadudu innaka ala kulli shay'in qadir noonu ngay continuer ba 309 yi moom jeex na tàkk dégg nga nii noonu nga koy continuer nga saxoo ko pour ñaan ki nga xamante ne suñ borom subhanahu wa taala dangaa bëgg mu boole la ak moom wala daf laa wan ginnaaw nga bëgg mu ñëwaat wala da ngeen dul neexoo nga bëgg ngeen neexoo dégg nga baax wala dañ leen a dëddalee nga bëgg mu ñëwaat léegi-léeg sax nga gis ko xam ne sëyam dañ koy tas sëy léeg-léeg des na ko tas mu tas ci zahir te tasul ci baatin sëy nag bu tasul ci baatin boo defee tuuti effort yàlla mën na laa wallu mu ñëwaat lan mooy sëy bu tasul tas ci zahir te tasul ci baatin léeg-léeg nga tas ak jigéen bàyyi ko mu dem wala yow jigéen gi nga tas ak góor mu dem nga dem ba nga amaat jëkkër ba amaat foofa doom yàgg-yàgg nga ñëwaat ci ay loxoom mooy sëy bi mën naa ma ay pexe ko tasoon mais dogal bi jeexagut fa suñ borom kon faaw nga da nga ñëwaat ci loxoom léeg-léeg nag yéen ñaar ñëpp ñu xeex leen ëpp leen doole tas sëy bi nga bëgg a nekkaat ak moom ku jigéen ki bëgg a nekkaat ak moom mais amu ngeen doole mën a nekkaat wala mënu ngeen a fexe ba booloowaat ngir lan dañ leen a yàq ci diggante bi dañ koo yàq dégg nga baax loolu tamit jafe-jafe lay doon kon léeg-léeg sëy dana tas ci zahir te du tas ci baatin tas ci zahir gi nag mooy loo xam ne ay nit a def caay-caay wala ay pexe wala noono wala ay yàq-yàq ba tas ko léegi nag ku jigéen ki bëggul a tas ku góor ki bëggul a tas wala yow ku jigéen ki ku góor ki bëgg na la mais dañ koo fitnaal ba mu bàyyi la te bàyyiwula ci sagoom nga bëgg a delluwaat ak moom mën ngaa jëfandikoo lii bu ko defee léeg-léeg nga def ko ba nga partagé ba noppi nag am ñuy ñëwaat di la ko laajaat li ma wax dafa leer nañ ñi yaa wadudu 309 nga jàng ñaan gi ñetti yoon yaa qaharu 309 nga jàng ñaan gi ñetti yoon yaa jaamiu 309 nga jàng ñaan gi ñetti yoon yaa samadu 309 nga jàng ñaan gi ñetti yoon ba pare nga ñaan sa soxla dégg nga incha allah boo ko saxoowee te jaamoo ko yàlla suñu borom subhanahu wa taala dana la indil solution ci li nga bëgg in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh